bi mu paree daan ne Maham Diallo est-ce que mën naa la wax dara mu ne waaw mu ne ko yëg naa ne ñi ngi lay teg pression bu metti yëg naa ne ñi ngi lay sax def menace de mort waaye dama lay wax ne rek lu dul yàlla du dara nii la ko waxe ne ko fii nga toog avant nga fi toog kan ma fi toogoon doyen des juges Samba Sall ana mu tey dee na ma nga ñu denc ci biir bàmmeelam moom rek moo fa nekk bip néewu fa Cheikh néewu fa benn garde corps nekku fa tey te ñii ko doon jàpp di ko jay di ko dugal ci lu mu xamut tey ji du kenn ba mu deewee du kenn ko taxaw fañ ko doon jullee du kenn ko taxaw fañ ko doon ñaanale du kenn ko taxaw fañ ko doon suule loolu nag yow Maham Diallo billaahi nii la ko Sonko waxee yow loolu yow Maham Diallo war nga ci jàng lu rëy ba ku la menacé ak ku la menacé wul waroo ko ragal nga jël yàlla nga doyloo ko te wax ci lii ngay àtte nii nga àtte ci dëgg te bu fekkee dëgg rek nga wax xam nga ne lii ñi may waxal taqawuma ci laalewuma ci lépp problème politique la dama bëgg na nga am sa courage te àtte li ciy dëgg nga wax ko te wéeru ci yàlla rek ne ko du yow dong lañ menacé Samba Sall menacé woon nañ ko ba mu jógee seen dëkk bi mu ñëwee pour war a xëy suba ñëw ci procès bi ñemewul fanaan këram kër benn avocat la fanaan tuddal ko avocat bi ne ko foofa la jógee ñëw fii jàppoon na ne loolu moo koy rëcciloo tey ji mi ngi nii teguñu ci dara dem na ci biir bàmmeelam dee ak dund yàlla moo ko yore na nga ragal yàlla bu wér te nga doyloo wallaahi nii la ko waxee Sonko wax ko Maham Diallo toog di ko déglu te Maham ku ragal yàlla la man xam naa ko xaw ma ko personnellement mais xam naa ne xam naa ko moom defal na ma sax teraanga joo xam ne xamu ko man mii tamatul fukki fan ak juróom bi ma ko defalee mais loolu lépp du problème man xam naa ne am na tawhid te dégg na li ko Ousmane Sonko wax